asalaamaaleykum fii ñu nekk mooy musée bi njëkk ci àddina bu nu jagleel xasaayidu Cheikhul Khadim dara jaaleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi Serigne Touba doon liggéeyal ci am mbindam ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah ginnaaw bu Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal daara Hizbut Tarqiyyah ci ñu liggéey kër xasida yi ci taxawaayu Serigne Atou Diagne yal na yàlla yokk leeram dafa daal di joxaat geneen ndigal daara ji ci ñu liggéey musée xasaayid yi ñu def ko fii ci kër xasida yi biir université Cheikh Ahmadul Khadim musée boobu lépp xar baax la musée boobu nga xam ne jëwriñu Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop moo ko taxaw jiite ko tey jii moom lay ubbi ci fukki fan ak ñeent ci weeru safar juróom-ñeenti fan ci weeru août 2025 ci takkusaan ci ndigalal xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ci kilifteef Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom mi jiite liggéeyu màggal gi 18 safar